ayca tout droit ñu ngi jàkkaarloo ki nga xam ne moom mooy Aliou Jouyer xaritu Reug Reug di tubaab ji Reug Reug di lépp Reug Reug waaw le grand Aliou ñu ngi lay nuyoo. naanam maa ngi nuyu séeréer yëpp maa ngi nuyu Sénégal maa ngi nuyu ahlu làmb di nuyu aussi sunu adversaire Sa Thiès di ko ñaanal jàmm di ñaanal Reug Reug jàmm ñaanal Sénégal yëpp jàmm waa Reug ba may koy xam du tey yàgg na booba fekk na muy bëri mbapat donc ma xool ko xam ne kii champion lay dooni loolu tax ma sawar ci ay mbiram donc mi ngi nii ñu ñëpp Sénégal ñoo ko gisandoo nit ñaa ngi wax ne day jël poids donc tey li ngeen fi gis moom war na leeral lépp donc Sa Thiès aussi adversaire la comme adversaire yëpp làmb du tuuti ci ñun danañ ko respecté mais am naa yaqin ne bu soobee yàlla incha allah yàlla danañu may ndam dimanche 5 donc ñu bëre daan ñibbi voilà comme d'habitude comme niñ koy def yàlla may ñu jàll ci leneen parce que sunu bët teguwul rek ci Sa Thiès sunu bët ci leneen la tegu yaa ngi wax vivacité et tout mais bon ñun loolu sax moo ñu arrangé. maa ngi lay ziare bu baax a baax ziare ak lu làmb ziare waa groupe ñoom 100%. waaw comme tey ñu ngi ci open press Reug Reug ci moom laa mun a wax mais vu son état bii gis mental bu mu am donc comme waru ci war a mun a ragal Reug Reug jamono ji mooy li ma ko doon wax rek laa koy waxaat boo jëlee lambu Ibamar jël lambu Adrien Senghor jël lambu arène nationale wala lambu stade Demba Diop loolu waratu laa mun a jaaxal parce que 10 combats ci benn tàkkusaan di nga dajal poids bu ne. waaw te dañ ciy génne facilement donc Sa Thiès nekkul li may ragal en plus de cela mun naan rek ku ko bañ jamono ji bañ làmb ko supporté woo làmb parce que da koy dëkkal boo jógaatee foofu may naan lépp lu naqari séeréer ci bëre dóor rek ni taxaw na pour fa jël la ko loolu moom